tay fatihatul kitab liñ ciy génné moy lo xamanteni da fay safara mbollem jangoro day safara mbollem jangoro nit ki nga xamanteni dafa fébar wala sa yalla dogal mu am ay mettit yo xamanteni daf koy sonal li bu koy def yalla suñu borom da ko dimbali insha allah mettit yoy dina dañ waye fébar bobu itam loolul fer bo xamanteni fébar bu wara yobbu nit al-akhirah li ma len di wax man nako fajj ci doom adam te fatiha la su ko defé fatihatul kitab mom ngay bind waye gannaaw aya bu nek bu ko bindé da ngay bind suratul rahman nga bind aya bu nek suratul rahman ba ci fabi ayya ala rabbikuma tukadhiban bu jekk bi sa aya bu nek bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin nga bind ar rahman ba ci fabi ayya ala rabbikuma tukadhiban bu jekk bi nga dem ci ar rahmanir rahim bindat ko malik yawmiddin bindat ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bindat ko ihdinas siratal mustaqim bindat ko siratal ladzina an'amta alayhim bindat ko ghayril maghdubi alayhim wala dhalin amin nga bindat li mala wax ni mom ngay bind soko binde nga bolé ko ak ndoxum zamzam lañ koy bolé waw manam da ngay wut ndoxum zamzam man nga ci rax benen ndox nak mais ndoxum zamzam nga ci def bo ci doxal ndoxum defé ndoxum zamzam nga wut li nga xamni dañ koy def ci ndox yi mu koy neexal muy ciap ciap bi ñu def ci ndox yi nga wut ko def ko ci def ko ndox mo xamanteni chaque jour bo xeye mom ngay jëk naan chaque jour bo xeye ci ndox mom ngay jëk naan waye itam chaque jour bala ngay tedd ci ndox mom ngay mujjé naan insha allah lepp ku ko def tegalé ko ba mu am juroom ñaari fan nga diko def jël lo ko ben jour mbollem fébar bu mu fekk ci yow yalla suñu borom mën na la dimbali mu tegg ko bam set wécc mbollem fébar nak mbollem fébar bu mu fekk ci yow surtout nak ñi nga xamanteni dañu am jangoro yo xamanteni guddii la leen di daanel manam ngay teud guddii ya met ci yaram wala di teud guddii di yek bop yu metti wala ngay fièvre goudi moy li nga xamni danaka dal yow moment bim lay arrivé moy moment yi nga xamanteni nit ñepp teud nañu yow yaay yeg lolu li boko def inshallah di ngay di nelaw nelaw yu doy seuk te di nga am feex di nga am jam ci sa bop inshallah su ko defé tabarakallah alquran ngok waruñu ko jariño rek ci diko jang waruñu ko jariño rek te di xol atté yi ci nek rek waye dañ ko wara jariño ci leer gi ci nek war ka jariño ci njariñ yi ci nek suñu borom defal ñuko ci